ilaha illallah Thiatou Daouda Fall ak indi mais xeeru li nga bëre lan la lu may bëre ci kanam ngay xam la ilaha illallah mais li nga bëre tey daa rëy mais cabaxal bi gi nga fa nga jëlee mais Thiatou Daouda Fall mais gi nga jëlee fu nga jëlee cabaxal bi la ilaha illallah mais amoon na fi de la ilaha illallah yaa ko jox kele boobu xanaa la ilaha illallah xeeroo yi nii xeer yëpp wala yi nii doomu ndey moo ngi xëpp nii la ilaha illallah après lamb la Thiatou Daouda Fall après lamb sax day lamb la ilaha illallah xeeroo yi nii ndeysaan xaaral pare ma laaj ay question xeeru tey lu war a tey nga ñëw dëggal sa bopp sa kàlla adversaire bi. boole man damaa ne arène nationale booy fii taxaw yëpp du ma mais li nga bëree lan la ak wala yow da nga xamoon ni boo ko jàppee combat bi jeex. ñaari yoon nomba mënuma daan. waaw dama ko doon dama ko doon jàng bëre. da nga ko doon jàng bëre. lan laa la waxoon koñ ba keroog dama laa ne Thierno maa ko. waaw kaay bi. alhamdulilah. desaan yi nii Lona. ak Lona. alhamdulilah di jàng ak Lona Ndiago. am nga fit boobu. alhamdulilah. alhamdulilah.